Acá. Me quiere el chipapa. Ya famete. No, como el paro de. Jala aquí, dime, jala aquí la yao. Ya me quiere en el video. Ya me quiere. You do to me. No, you are what again? I don't know. Mais bu xeye dina di ah yow de lo wax ci mom dañ koy tap ci terim lu si changer lu yagi comme ni mode bi di def quoi jek pat def at wala ah man damay jek sa defat comme yi ni gaay di def ni ci bi keur gi ma jek xale bi famu ni wala I'm not going to be able to do it. xam nga ala nak lan nga bëgg xam nga ko am ci lida lolou da la ba nga cons lo tuddu nak lo lan la kon ba lolou mo fo pare la ko dem xolé no di nga gis ay couple yo xamanteni musoko xalat sa di da ngay mbalak bal da nga jamm di yow ñëwé dañ nga no mbalak mais man sa différent bokul quoi vraiment mom rabbi ma dégg ni li mom tay Mais retro mbalax mo gëna téggu mo gëna neex déglu ko retro rap quoi man xawma nak dama nekul won meloman rap ak man bo dëgg wax rabu dëgg mo gëna rabu dëmm mais bu dé mbalax no kon yow joto kon joto déglu rap rabu dafa xon dé koy xon dé metti xex rek mo no rabu dëmm lu mu wéx wéx gaay mën nañ ko gër quoi I praise you. Bërina buñ ko doon lim du jeex ay blague mbolo bu légui tégg ñun ñodul del wat ginaaw di indi wat affaire rek mais gaay bay nañ fi lu rusté kon baxna xayna kon man ma juñ deug yaa wa dafa nekk sa affaire buñ la ci nekk lool ta buñ la ci nekk légui ñu atamé so